أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم صلاة وسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا ونبينا محمد رسول الله بن عبد الله ñu ngi sant yàlla di julli ci sangu-sang yi Seydina Mouhamed borom weer bu sell bi borom bés bu sell bi borom heure yu sell yi borom seconde yu sell yi sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte ak contentement di fekkewaat at bi muy juddug Seydina Mouhamed waaye nag muy tombeek sunu émission Sera sa xol ci nabi Sera sa xol ci nabi nag tey dafa méngoo bés bi ndax bés bi tey bésu Seydina Mouhamed la bés yëpp bésam la waaye bésu tey bi daf cee raw ba tax na rek macha allah yal na yàlla gën a dolli jàmm di nuyu ñëpp di leen ziar waaye di nuyu bépp mboolem Dalaa'ilul Xayraat fépp fu mu nekk ci àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziar sëñ Moustapha yal na jàmmam yàgg borom tif na ñu ngi lay ziar bu baax ak njaboot bi yëpp di ziar ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi soxna Ramata Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziar. Ousseynou Samb maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal sama plateau di dalal soxna Ramata xam naa damay bàyyi ñu nuyoo rek incha allah rabbi ñu tàmbali émission bi ci bésu Seydina Mouhamed bu sell bi soxna Ramata ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala Seydina Mouhamadin allahumma salli ala Seydina Mouhamadin waaw maa suñu lay nuyu di la ndokkeel ci bés bi di ndokkeel toute la umma islamique ci bés bu tedd bi ci guddi bu tedd gi di mawlidul nabi di nekk ci guddi yi gën ci guddi yi guddi yi dàq ci guddi yi guddi teranga guddi gi yàlla màgg guddi gi yàlla foon di wax toute la umma islamique déwénati yàlla nañ ko fekkee at yu bëri lépp luñ si ñaan yàlla na ko yàlla nangu si barke boobu bés bi ndax yàlla foofu rek la faale foofu la ko foofu mooy Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam. soxna Ramata la fay di wax amiin ci ñaan yi yàlla nañ ko yàgg feete amiin ci Seydina Mouhamed di nuyu Ousseynou di nuyu di la dalal ci plateau bu baax. di rafetlu initiative bi xam ne moom di nuyu soxna Ramata bu baax a baax waaw tey nag bisu Seydina Mouhamed la te bu ne Seydina Mouhamed mooy sang jaam macha allah moo tax yal na yàlla kontaan macha allah tey moom bésu xéewal rek la bésu mbégte rek la bésu teraanga la yal na yàlla nangu bépp màggal ci mbooleem jullit bi waaye yal nañ ko yàgg téele ci daraja Seydina Mouhamed Ousseynou dañ lay bàyyi rek nga ubbi ci guddi gi macha allah bu ñu paree rek ñu dem ci soxna Ramata ndax am na lu mu tàgg ci Seydina Mouhamed def ko fayal. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah laminu taaju nurullahi Mustafa khayrana La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah laminu taaju nurullahi Mustafa khayrana La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah laminu taaju nurullahi Mustafa khayrana Muhammadu Rasulullah laminu taaju nurullahi Mustafa khayrana La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah laminu taaju nurullahi Mustafa khayrana La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah laminu taaju nurullahi Mustafa khayrana macha allah mooy ñu tànn xayra ki gën ci jullit yi ki gën ci nit ñi macha allah Seydina Mouhamed kenn du moom ba tax na rek soxna Ramata moom it dañ koy bàyyi bu barkeel ci bésu Seydina Mouhamed bi man ta ñàkk tey wës bi si teer ma koy aaw waaye nag barke mënoon na fee nekk yàlla yàlla doon jàmm soxna Ramata ñu ngi lay ziar. waaw maa su ñu ngi kontaan si émission incha allah xam si barke Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam mbégte rek lañ am ndax bés bi amul bés bu ko gën a màgg muy bésu Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam bés bu ne am na fi weer bu ne am na fi at mu ne am na fi waaye weer Rabiul Awwal bii leen yàlla Mouhamed alayhi salaatu wasalaam juddoo defe naa benn jour spécial la moom rek moo ko am moom rek la ko yàlla tànn
moom la cadeau bi nga xam ne yàlla moom la ñu wàccee fii si suuf ndax moo nekk suñu yërmande lu woon ak moom dina ñaaw kon boog bés bii ñun toute la umma islamique dañ ko war a fonk bokk na si bés yi yàlla gën a bëgg gën a yàlla fonk parce que bésu yërmande la bésu teddaange la bésu jàmm la bésu lépp la bésu sutura la bésu teraanga la bésu xéwal la kon boog dañ ko war a feet bi demee bay feetee Mawlidu Nabi kon boog sant yàlla la yàlla na continuer yàlla sax yàlla ba ilaa yow mi dégg ñi xamul woon tamit kan mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla fukk seen dënn bañ dugg si Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndax nag defe naa ku ñam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyi kooku mooy neexal moo daa ko neex Seydina Muhammad moo tax neex moom dafa romb neex macha allah Seydina Muhammad boo ko bëggee yàlla day gaaw seen mbir soo ko bëggee yàlla problème boo am yàlla da koy daal di saafara xanaa xamoon ni boo amee bor sax mënoo koo fay nga bëgg Seydina Muhammad yàlla dina def ba bor macha allah kooku mooy ndam kooku mooy sangu jaam yi kooku mooy Seydil Aalamiina kooku mooy Rasulu Rahman kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ah daaw nag defoon nañ ko fi ren ñu defaat ko fi yàlla nañ koy def at yu bëree bëri si daraja yonent bi yàlla di wéral loxo bi di wéral xam-xam bi ñuy gën di bëgg a tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam parce que c'est toujours un plaisir nga jël sa bic di xalaat si yonent bi doo xam foo koy jaaree parce que moom foo tijji rek bénéfice la foo tijji rek bégte la boo xam fooy amee Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam xanaa kay da ngay gëmm rek di wax nii rek di wax rek loolu si li si dégg rek xam ni am na lu raw suñu njort mais nag nabee mel noonu océan la da ngay wax bàyyi keneen wax bàyyi keneen wax bàyyi kenn mënul jeexal Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam boo gis kër mi dinañ barkeel si liñ bind Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam jagleel ko bés bi daaw defoon nañ Moustapha Xayra Naas ren ñu bind Seydil Aalamiina le cadeau bi fay parce que lii moom cadeau bi ñuy gën a mag si àddina moom la ñu yàlla wàcceel bésu tey bi muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu bàyyi aussi lu mu dugg après ñu ñëw si incha allah. Taaju Nuuru Laay Mustafa Xayra Naas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Lamin. Taaju Nuuru Laay Mustafa Xayra Naas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Lamin. Taaju Nuuru Laay Mustafa Xayra Naas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Lamin. Taaju Nuuru Laay Mustafa Xayra Naas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Lamin. Taaju Nuuru Laay Mustafa Xayra Naas. Seydil Aalamiina le cadeau divin. Au beau jour du mois de Rabiul Awwal que Dieu nous gratifie à un nouveau-né qui allait être le plus grand et le plus aimé des hommes sur Mohamed Abdallah. Oh, le cadeau divin. En lui se trouvent les lumières de la vie d'Allah. Paix et salut sur vous, l'ombre qui couvre les vertus. Oh, Ya Seydil Aalamiina, vous êtes un et unique. Sans ta naissance, le monde plongeait dans le paganisme, l'ignorance et l'obscurité absolue. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Lamin. Taaju Nuuru Laay Mustafa Xayra Naas. Oh, Ya Mustafa, demain vous serez la bouée de sauvetage des musulmans durant les redoutables moments d'ancienneté de l'au-delà. Grâce à vous, nous connaissons Dieu. Oh, Ya Seydil Aalamiina, le maître, le père, le formateur, le défenseur, l'ami d'El Hadj Mohamed Moustapha Ngom. Grâce à vous, il porte le grade de Mahdi al-Muntazar. Vous lui avez secouru dans les moments les plus difficiles à Rufisque, dans le Sine, en Casamance et un peu partout dans le Sénégal. Oh, le cadeau exceptionnel à la nuit prestigieuse, merveilleuse et douce. Vous êtes seul à être
à être meilleur que son père et sa mère. Vous n'êtes égal à personne. Grâce à Seydina Mohamed, le paradis, la prospérité ne sont pas faits exprès par Dieu. C'est à votre honneur que Dieu les a créés. Quand Dieu a fait naître Seydina Rasoul, il lui a dit que l'heure de la vérité a sonné et que tout ce qui est mensonge cessera aujourd'hui. Si l'homme parle, si l'homme voit, réfléchit, pense, c'est grâce à la lumière de Rasoul Rahmati. Allahumma salli ala habibika Muhammad. محمد رسول الله الأمين تاج نور الله مصطفى خيرنا يا رسول الله مصطفى خيرنا تاج نور الله مصطفى خيرنا تاج نور الله مصطفى خيرنا صلى الله عليه وسلم تاج نور الله مصطفى خيرنا sangu borom baxane bi Moustapha ki ñu tànn xayra naas mooy yal nañ ko yàlla fayal waaye nag bu la lekkee alam da ko gërëmee tey kenn du sunu sang sunu xarit sunu lépp El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom Mahdiyullahi al Muntazar yal nañ ko yàlla fayal ndax lii lépp moom la moo ñu xamal Seydina Mohamed moo ñu xamal na lañ koy bëggee waaye moo ñu xamal na lañ koy téye ba tax tey jii bu ñuy màggal Seydina Mohamed lépp luñ ci def dañ koy xeeb kon moom mii nag yal nañu ko yàlla fayal Mahdiyullahi al Muntazar Mouhamadou Moustapha Ngom. waaw maa asu foofu dama naan amiin rek. ndax tey suñu yoree suñu bit nekk xale yu ndaw. di gëstu Seydina Mohamed moo ñu wan kan mooy Seydina Mohamed nan la ñu bëggee Seydina Mohamed. ba bés bi jaral ñu xaar suñu tànk tubéy di si def lépp lu nga xam ne rek dañuy essayer rek di xool rek est-ce que lii buñ ko defee dina neex Seydina Mohamed. ndax lu neex Seydina Mohamed neex na yàlla. kon boog dañ koy wax rek jaaraama di ko wax ci jërëjëf Ngom. waaw. gis nga ba si grade bii mu takk tey di al mahdi muntazar fu ne di ko mbubboo te mu nekk al muntazar bu vrai bi c'est grâce à Seydina Mohamed kon nag bëgg yonent bi rek moo wóor bëgg yonent bi rek moo nekk garanti bi wóor fii ak ëllëg insha allahu rabbi ba su jaxaare ba bu ñëpp taxawee bu nabi taxawul tamit du baax kon nag tey yàlla bu ñu indilee gën gi mbindeef ki nga xam ne tey moom la ñëpp bëgg si àddina moom laay tekki sama poème bi ñëpp ñoo ko bëgg si àddina kooku mooy Seydina Mohamed cadeau bi gën a màgg si cadeau yi yàlla indi mooy cadeau bi muy judd Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam bu ñëwul woon si njaxare la ñu ne si tooñ la ñu ne si bañ a jàng la ñu ne duñu xam dara te duñu xam kan mooy borom subhanahu wa taala kon ba yaa Moustapha ñu koy sant ginnaaw bi ñu ko yàlla indilee ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin di gërëm tamit El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom kon nag Seydina Mohamed daal lu ñu doon kenn mënu koo jeexal da ngay wax rek bàyyi sa morom mu wax. macha allah soxna Ramata di la ziar rek di kontaan waaye nag wës mi ñu dendal dañuy gis day sikkar rek waaye lépp ci Seydina Mohamed mu doon ndaw di sikkar ci Seydina Mohamed ba koy sikkar waaye dañu bëgg rek mu wax ñu tuuti ci ki nga xam ne moo di sang-sang yi borom guddi gi sangu El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom xaritam soppeem xolom wës balaa ngaa sikkaraat dañuy bëgg nga sànni ñu tuuti ki nga xam ne moo di Seydina Mohamed ay kàddu. waaw soxna Mansour ñun boo xoolee suñu ndaw lépp dañ ko jox Seydina Mohamed parce que suñu wasila El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom si lii la ñu nàmpal yàlla ak yonent bi waaw moo tax dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax moo tax ñu ngi ñaan bisu mawlud bi lépp lu si waay ñaan yàlla na ko suñu borom nangu si barki Seydina Mohamed parce que mooy gën gi mbindéef. macha allah dañ lay bàyyi rek nga tàggat Seydina Mohamed tuuti ñu doog a tàggatoo ñi nga xam ne ñoo toog di ñu seetaan fépp nag ci Sénégal waaye dañuy nuyu ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci dëkk dëkkaan yi ñëw màggal si fii si Tëngéej Colobane Guy Marius màggal si fi nga xam ne moo di juddi Seydina Mohamed ci mel ni waa Sine Saloum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waa Casamance ak fépp moo xam ne nit bàyyi ko na fa ci Sénégal ñëw màggal si fii Seydina Mohamed ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dañuy bàyyi wu fekk ci waa rek ci ki nga xam ne moo di sangu-sang yi inna billah
saa yi bu taaji saa yi bu darajati njool maay bu taxawee mooy sut yëpp di kenn du ko sut ki nga xam ne mooy buntu àddina nga xam ne mooy xolu yàlla nañ la bàyyi rek nga tàggal di ko tuuti di continuer. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. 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 moom rek moo waral ni sangu-sang yi bu ñuy dem ci moom du ñu am sago ndax fi mu toll ci ñun nekk ay ndaw li mu wax rek jël suñu lépp jagleel ko Seydina Mohamed yàlla ñu yàlla gën a dolli jàmm aar yi di nuyu ñuy seetaan di ñu leen ziar waaye nag soxna Ramata dañ lay bàyyi nga tàggatoo ñu doog a tëj émission Seral sa xol ci bi. asu ñooñu wax rek encore une fois toute la communauté de Delayiloul Khayrat Community ñu leen di ndokkeel ci bés bi ndokkeel ku bëgg Seydina Mohamed aussi si bés bi ndax bésu teraanga la ku ne am nga ci sa wàll te yàlla xañu si kenn wàllam pour dire célébrer juddu Seydina Mohamed rek yàlla daggal na la si bato bi kon boog ñu leen di wax rek déwénati rek yal nañu yàlla taas si barkeem yàlla yokk xéwal yi génn fi bon bon yi ci barke Seydina Mohamed bu bëggee problème yi réglé wu rek nañ koy jàpp fenn rek Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam ndax moom mooy la solution fii. maa bu baax di nuyu soxna Ramata bi waaw di nuyu PDG di jàmm télé bi fu bëgg mu yegg fi yàlla ko suñu borom def ci barke Seydina Mohamed ak mboolem ñu ko bokkal di ñaan nag bisu tay bi dem fo yàlla ko suñu borom nangu te yàlla nañ ko teewee ay at Mohamed. waaw su sax nga baal ma aussi sax
si caravane bi sonn ba bëgg a dee te taayoo ñu te Seydina Mohamed dina leen fay te bu leen fayee rek ngeen kontaan yàlla ngeen dégg fu sori télé bii di Kifne TV di Khayrat TV yàlla na leen yàlla yóbbu fu sori aussi nekk télé international ñu leen di dégg fépp ci àdduna bi incha allah rabbi di ñaanal PDG bi di Moustapha Ngom yàlla na ko yàlla def PDG yi gën a mag si àddina bi si télévision yàlla yóbbu ko télé bi sori incha allah rabbi si daraja yi rasulullah di turandoo télé bi di télé ki fi nekk di kenn rek moo fi nekk muy Seydina Mohamed alayhi salaatu macha allah soxna Ra ñu lay dégg fu sori ci Seydina Mohamed ndax macha allah yàlla xam na yonent xam na yàlla na yàlla fay waaye di nuyu sunu yaay si jëmbay soppi Seydina Mohamed mu ngi toog ñu ngi lay nuyu di la ziar ak njaboot yëpp Mohamed Mbaye ñu ngi lay nuyu di nuyu sunu sécurité Mohamed yàlla nga doon sécurité Kifne bi ca kaw ca kanam ñuy dégg fu sori macha allah liggéey bi rafet na Abbas maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi nga xam ne saa su ne moo ñuy dalal muy Habib sumu xarit di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk xéewal ak soxna na bu ñu lay ñaanal njaboot bi yëpp waaye nag di nuyu sunu caméraman ñu lay ziar Ahmed Massar yàlla na yàlla doole jàmm xaasim sama rak liggéey bi rafet na bu kenn tàyyi ci kaw ci kanam télé bi Seydina Mohamed ko moom ci kanam rek lay jëm amul tànku ginnaaw ndax nabi lañ ko tuddee waaye nag di nuyu sunu PDG sama sëriñ sama xarit sama lépp yal na yàlla doole jaam sëñ Moustapha yal na la yàlla fay yal na yàlla yokk la sa xol bi nga xam ci ñun yéene bi yàlla na ko yàlla fay ci baaxu Mohamed di wax ñëpp nañ ma ko ñaanal sëñ Moustapha fi mu toll ci man dafa sori daf may fay ci fépp di ma ñaanal bon dem ba yal na yàlla fay la sa xol ci baaxu Mohamed fi nga bëgg télé bi àgg fi rajo bi IFK bi ak li nga xam ne moo di Khayrat bi àgg fa yàlla àggale ko ci barke Mohamed di nuyu ñi ñuy seetaan di leen ziar di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba ci kanam incha allah ñu continuer guddi Seydina Mohamed di nuyu waa